xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Aly Ngouille Ndiaye di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall ci luñ daal di teg loxo 18 supporters sénégalais yu demoon daal di supporter réewu Sénégal ci final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak Maroc te daal di jël ay penu prison yu 10 daal di koy teg seen ndodd te li ni mel daal di métti sénégalais yëpp kii di Aly Ngouille Ndiaye daal dina ci autorité yu bees yi ngir ñu bañ a daal di jiital seen émotion waaye nag ñu daal di jiital relation diplomatique yuy jaar ci diggante réewu Sénégal ak Maroc ngir li ni mel daal di dakk si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Aly Ngouille Ndiaye ne bu Sénégal yi daal di fàtte que ne avant match final bi doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc marocain yi Sénégal lañ ciblé woon di ko supporter te ne li ni mel day daal di tekki benn relation amicale bu daal di yàgg ci diggante ñaari réew yi. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne daan yi nga xam ne moom lañ daal di daan 18 supporters sénégalais yu ñu tegoon loxo ci match final bi doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc ne kullu sénégalais li ni mel daal dina lay métti intérieurement waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal waruñoo daal di jiital seeni émotion ne lu leer ba am moom mooy que ne avocat yi am nañ droit après verdict bi 10 fan yi ci topp ngir ñu daal di dugal akub recours waaye ne moom lu mu gis moom mooy que ne du sommet judiciaire moom mooy daal di génne 18 sénégalais yooyee ci guuta gi nga xam ne moom lañ dugg nañ ci ba noppi ne lu leer ba am moom mooy que ne autorité yu bees yi ñoom ñoo war a daal di user ci relation diplomatique yi nga xam ne réewu Sénégal ak réewu Maroc ñoo ngi koy daal di entretenir daal di sàkku ci roi Mohammed VI ngir kookee daal di jox 18 supporters sénégalais yi liñ dippee grâce royale ne yoon boobee moom mooy yoon bu gën bi nga xam ne moom la autorité sénégalais yi war a daal di am ngir ñu daal di bàyyi 18 supporters sénégalais yi nga xam ne daal di nañ leen di teg loxo daal di jël ay daan yu diis daal di koy teg seen dood. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.